yaay fanaane ca pee yàlla day durus Qur'aan yow la Sëriñ Bamba tànn def la ngay jawrin addina alaaxira yow ku lay bañ yow la nu jébbal suni mbir sa bis ba faal faral nu suni bakkaar tawan nu Bamba am yàlla moo gën am leneen lu dul moom moo tax nga am yàlla andil nu ay koom am nga ngërëmal yàlla ak yeneen yaa ak saaba yaa ñaxal mbooleem ngir ya waaye am nga makaama yaay borom teraanga kenn waru laa bay yow amuloo yaraanga am nga yàlla yonel mi ak sëriñ bi am gaay baax doore ñëw ci tur bi Cheikh Ibra aljana yàkkamti na laal sa waa kër Cheikh Ibra aljana yàkkamti na laal sa waa kër Cheikh Ibra aljana yàkkamti na laal sa waa kër yawmal qiyaamati sëriñ bi yaay mbër amoo morom waaju la weddi alku yawmal qiyaame dawal nga tuub ko xettali nga mboole kuy jullit moo tax nga ñëw jamono yow moo dara xal nga yoon bu leer ba diine am ndam ku tala jullee ka werd war na laa gëm xal nga yoon bu leer ba diine am ndam ku tala jullee ka werd war na laa gëm xembem la moo tax ma doon sa baay faal faw ci baatil yaa may suturaal xam naa ni yaa tax ba murid yi dëriñu ci Seexu Bamba ñenn jiitu xamuñu xeewal gi tuuru na te dootul jeexati ku lekk naan ba màndi war koo sant Xaliilulaay yaay xaritu Yàlla te Seydina doom jaaji Ismaayila ëllëg la mbir yëpp di leer ñu xam la waaju la gantu xam ne Yàlla buur la kañaan dafay lekk lu baax ni sawara di lekkee mat man sopp naa Cheikh Ibra amaana waay weddu ko ngir aw jàngam te ku ko sut fu jébbalu lii doy naa jëm Cheikh Ibra tilim demal ca def ko fóoti waay bu yeneen ba doon Rasulullaay sarmada ngir Babakar Sadiq rafiqu amada budul ko nag yow
Bamba réer nu ñàkk addina ak alaaxira kenn du jekk boole nga noog moom wan yoonu tarbiya wareef na laa sant li waji rabbiya budul ko nag yow du nu gëm Seex Bamba konoy Rasulullah may yonen ba budul ko nag yow ñu torox ci dunya ngir du na xam Yàlla ngir du nu xam Yàlla ba daw yu bon yaa batil du yërmande xeewal ci Sénégal ak jàmmu amiin ci barke Lampu Faal la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah
mel ñu ñaaw lool lëndëm loole jëmba bay rebaram bak mel ñu ñaaw lool lëndëm loole jëmba bay rebaram boo ñu joxoon la ñu yoroon dootuñu def la nu defoon ay Mbàkke xanaa yogoonu yaru nan sarax nu naatal xar nu beex xiif tax naa jirimi ndaw yi ñoo ngi jooy xiif tax naa man ñi ñoo ngi jooy xiif tax naa faqiir ñoo ngi jooy